asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki julit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam fedd liwaat sunu yaakaar ci seyxuna ahmadul xadim ñoo ngi ñaanal sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa mii toog suñu borom yàggal ko fi lool te dolli ak wéram, dolli ko kattan ak wér ba naal yi nga xam ne naalal na ko lislaam suñu borom bàyyi ko fi ba mu àggale yépp te ñu ànd kook moom te am ci ngërëmul sëriñ bi. ginnaaw kàddu yooyu nag jox na ndigal taalibeem bii mi ñu toog dend ak moom di sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Fadal mu ànd ko ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy liggéeyal yàlla ci alquranul karim te dëkk ci dëkk bii di Touba ak li ko wër. ndigal lu mu leen jox ñu fas ko yéene jottali bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi ñun ñëpp ñu maase déglu sëriñ Mamor moom Cheikh Mahamadul Fadal. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain bokki taalibe yi bokki jullit yi noo ngi dollee jégglu kàddu yi ñu yëkkat ci kanam sëriñ bi te ndigal teg na ko noo ngi leen jottali ay kàddu yu bàyyi ko ci moom jëm ci mboolem njabootu sëriñ Touba waaye jëm ci mboolem jullit yi muy kàddu yoo xam ne baaxoon na ko jottali saabu jamono lëjee wala ay xat-xat am mu yàgg ko jottali ngir xettali bindeef yi xettali taalibe yi dellu leen ci yàlla. mu wax ni dafa bëgg nun ñëpp nu maase dellu ci yàlla tuubal ko jégglu ko raxas sunuy xol ba mu set wicc jéggalante sunuy bàkkaar ci suñu diggante lu waay mën ci alalam nga dimbalee ko sa nawle. suñ noppee nag li nga xam ni moom la daan digal naka jekk te jële ko ci sëriñ Touba muy def tawassul ci jàng alxuraan ak xasaayit ñu fasoo ko fas ko yéene def altine jiinu jëm te bala ñu ko def foofu ñu jaar nee nañ fi jaar raxas suñuy xol ba mu set wicc ànd ak yéen ju sell ak wóolu sëriñ Touba ak jébbalaat ko suñu bopp ak jaar fa nga xam ne fa la daan jaar buy jiñ wala muy ñoddi te moo di ñaari sàllam yooyu nga xam ni wax na ni ci lay jiñe ci lay ñoddee ndax moo ni daf ñi wajal bi xidmatul haadil amin muy xasaayit rajaw naa minal mawla bii xayri matlabin wa fas naa bii fi kulli defin fi jël bi muy alquran kon ñaar yooyu ci lay jiñe ci lay ñoddee moo tax mu xiirtal ñu fonk ko bu baax a baax a baax jàng mu sell moo xam ne amul benn caaxaan bañ cee am defe ko defin woo xam ni mësuñu ko def ci menn njàng mu dul mii waxtu wu diglee dafa war a mel ni tey la ko digle. ñaari sàll yooyu nag boo gisee mu dina ci xettal moom sëriñ bi dafa xam nu sëriñ bi toll ci ñaari sàll yooyu muy alquran ak xasaayit ndax isaa katabtu aw xaratu bari na ci xasaayit yi lool te jàpp nañ ni bu ne isaa katabtu bind alquran a tax bind xasaayit a tax bu ne aw xaratu bind xasaayit a tax jàng alquran a tax kon ñaari sàll yooyu lam cay teg ku ne xam ne ni lu mu am ba noppi la isaa katabtu aw xaratu jaa ilayya maa yuhaqiqu rajaa isaa katabtu aw xaratu xarfa xustu mu nan tuudahu saakal xarfa isaa katabtu aw xaratu hërwala iblisu fawran mahaman taxawala yooyu mooy li nga xam ne kon moo tax mu xettal nu ci alquran ak xasaayit mu wax ni nag dafa bëgg buñ raxasee xol yi jàng ko nam nu ko digale nu bokk nag fas jàmm ci réew mi jàmm ci lislaam bi jàmm ci àdduna bi ndax nee na loolu bu ñu ko defee te defee ne ko ni mu nu ko digale ci sell ak woyof lépp luñ ci sàkku mën nañ koo am te loolu àdduna bi soxla na ko réew mi soxla na ko àdduna bi soxla na ko ñu bokk ñaanal kilifa diine yi bokk ñaanal jullit yëpp bokk ñaanal taalibe yëpp suñu borom def jàmm ak salaam benn ay bañete dugg ci réew mi bañete dugg ci àdduna bi buñ noppee nag moom ci boppam nu bokk ko teew ñaanal ko moom ci boppam ci xasaayit yi ak alxuraan ji ndax moom sémb na sémb yoo xam ne sémbal ko Serigne Touba
ñëpp gis nañ ni yitte jëm ci am te sémb yooyu su àggee mënees naa wax ni suñu tax ak àdduna la ak àllaaxira te mooy lii mu sémbal Serigne Touba kon nag moom itam bu dee ñu beral ko ci wàllu boppam ñaan yàlla mi nga xam dara tëwu ko ci barkab Serigne Touba mi muy liggéeyal sama borom yàggal ko fi wéral ko ba naalam yooyu yi nga xam ne moom la naalal Serigne Touba te bëgg koo ànd ak moom yàlla suñu borom dimbali ko may ko kàttan may ko wér defal ko jàmm ba mu àggale ko njàng mi nag bokkut ak njàng yi nañ ko defee rek lañ koy defee fu waay nekk ci biir réew mi moo xam jàkka la moo xam jumaa la moo xam daale kaamil la fu fi waay nekk na nga yem fo mën ngaa fa nga nekk nga jàng ko foofa ku mën a ñëw ci pénc mi rek baax na muy jumaa biir jumaay Touba ak li wër jumaay Touba ku fi mën a ñëw baax na waaye fu waay nekk ci biir réew mi ak bitim réew na nga xam ne bis boobu sëriñ bi def na ko muy bis alxuraan ak xasaayit te jublu ca ñaan yàlla ñaanal bindeef yi ñaanal réew mi ñaanal lislaam bi loolu kàddu yooyu la sëriñ bi noonu nañ ko jottali bu fekkee su ko defee ñi nga xam ne ñoo koy jàng fu waay mën a nekk te suñu borom may la kàttan loo leen mën a jàppalee ci luñ jëfandikoo ci bëccëg bi foo ko mënee rek foo toll nga indi ko foofa moo xam ci jàkka yi la moo xam ci jumaa yi la moo xam ci daara yi la biir jumaa ji itam waa Touba ak li ko wër lépp fu fi waay mën a def ay tiranga indi ko ci ñi koy jàng yaa ngi ñi koy jàng yéen a yem ku ko mënta jàng itam nga jàngalu alxuraan jàngalu ay kaamil ni ko sëriñ bi diglee ak xasaayit benn ñi koy jàng neexal leen jox su ko defee yool bi ak si ci yow kàddu yooyu la suñ boo xam nañ ko wax li ci des sëñ Seex Abdou Latif dana ko jottali gën a leeral ndax buñ toogee fi sëriñ bi lan bëgg a waxee sunu taalibe ak sunu woyeflu duñu ko may waaye sëñ bi daal li mu jublu mooy ñëpp xettali ko ñëpp am jàmm ñëpp tegu ci aw yoon tegu ci siraati mustaqim ñaari kàddu yi mu daan wax itam ñu fas ko yéene mooy sant yàlla ci sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom doon xéewale ak soññ suñu bopp ci jéem a jëfandikoo ay digalam bàyyi ay tereem loolu ñaari kàddu la yoo xam ni ñaari kàddu yu gàtt lañ mu wax ko waaye bu ñu ko toppee mën nañ ci jëlee lépp di sant nag ñi nga xam ne ñoo féer ci jumaa ji muy ma Moukhaddamatoul Khidma ñi nga xam ne ñu ci biir jumaa ji lañ ko ñu ci fiy jàng ñoo ni toppatoo ñu ngi nii toog fekke nañ jotaay bi sëñ Basiiru moom sëñ Abibu moo jiite waa rabitul madaris alxuraan fii Touba ànd ko sëñ Xaari Jaxate ñoom itam naka jekk bu sëñ bi santaane rek seen lépp dañ koy bàyyi nekk ci njàng bi sëriñ bi neen mi ngi leen di soññi kàddu yooyu la sëñ bi waxoon nañ ko jottali ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax di ñaan suñu borom mi nga xam dara tëwu ko yéen ji am ci bindeef yi am ko ci taalibe yi am ko ci jullit yi sama borom defal ko ci lu kawe njortam ci barke borom Touba ñu ngi koy sant di ko gërëm jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ngi siyaare bu baax a baax de xanaa dañuy jéem a jëfe ndigal rek waaye xaw noo ñemee yëkkati suñu kàddu bi dara lu des lu ñu war a leeral amatu ci xanaa soññee rek ñu xam ne ndigal li ci jullit ñëpp la jëm rawatina fu taalibe Sëriñ Tuubaa nag rawatina ñu dëkk ci biir dëkk bi moo xam ne ndigal jib na ndigal nag waxtu wu jibee ndimbal la lu rëy lu jëm si ci bindee fi ku ko xamee noonu te jëfe ko ndimbal loolee sa ndimbal lay doon xanaa ñu fas yéene koo jàppee noonu te xam ne lii itam day njëriñ lu ñëpp daal di xam ndax ñëpp xamandoo nañ ne réew mi laaj na ko fi mu ne ñëpp xamandoo nañ it ne sëriñ bi yéeneem ak jenn ñaanam rek doy na sëkk waaye yéeneem jure yi moo tax mu yaatale ko bëgg jullit ñëpp ànd ko ni ko sëriñ Maamor waxee sëriñ Maamor li mu wax dara desu ci xanaa kay kon nu soññeente ci defin wa rek defin bi mooy def ci suñu yitte bu baax a baax ak suñu pastéef te ni wax it leer na barab bu nekk buñ daan daje dafa jàng alxuraan nañ fa daje nañ ko fa daan daje muy jàkke yi ak kër yi sëriñ Tuubaa yi ak foofu dajewukaay nekk rek foo xam ne ay jullit mën nañ faa daje jàng alxuraan ci ndigal li itam waxuma dëkk bi waxuma réew mi waaye àdduna sépp la daj foofu ay jullit nekk te dégg ko rek nañ fasoo fañ nekk ñu defee fa ndigal li ndax fu doomu aadama yi noyyi rek bëgg na fa jàmm te njàng mii ko ne xam na ne jàmm rek lay jur ci àdduna sépp réew mi nag da koo soxla lool fii nu ci toll waaye fépp soxla jàmm kon fu waaye bëgg jàmm na fa fas yéene defee ndigal li xanaa liñ ci waroon a gën a dollee soññee rek
mooy wàllu xéewal yi ni ko sëriñ Mamoor waxe fu taalibe nekk lépp loo mën ci xéewal na nga ko def fa la gën a jege ci fu ñu fay jànge ñu yóbbu ko fa ñi nga xam ne dañoo ne ci biir dëkk wër jumaa ji wala andi ko ci jumaa ji jàpp yomb leen itam nañ ko waaja noonu defe ko noonu waaye kenn ku ne jàpp ne luñ fi def ci xéewal rek doyut ndax mbooloo mi dana bari te mbooloo mi jàng alxuraan yi ngir ñaan jàmm ci àdduna lu ñu leen teral rek teraanga ji daa war a yaatu lool te matale kon kenn ku nekk da nga ciy am sa yëg-yëgu bopp sa soññe bopp gëm ne lañ ci soxla lépp kenn ku ko mënoon yow rek nga def ko waaye bu kenn ku ne defee la nga mën lépp xéewal yi bari rek lay def teraanga ji doy rek lay def kon na ko ñëpp waajal dinañ am barab bu nekk itam ña nga xam ne lu ñu fa daan taxawu ci yu demee noonu ñoo ko daan taxaw ba tey nañ ko taxaw ndax bu ñuy jàng war na am ñu taxaw ñiy jàng xéewal yu fa ñëw ñu saytu ko ba jox ko nit ñi nañ leen ko war a joxe loolu itam te jàkke ju nekk am na ay mukallaf yu fay jullee waxtu yu juróom yoo xam ne mukallaf yooyu mën na ca am mbooloo moo xam ne danañ mën a taxaw jàkke ja ba xéewal gu fa ñëw ñu taxaw ko nañ ko war a taxawoo noonu itam jumaa ji sëriñ bi wax ne waa Muxaddamatul Xidma sëñ Maamor tudd na leen ñu ngi nii toog xéewal yi fi ñëw danañu ànd incha allahu ba toppatoo ko saytu ko ba mu jaar ci fa mu war a jaar lépp delluwaat ci ni ko sëriñ Maamor waxee muy jëwriñ ji Sëñ Amadou Muntaxa def ko jëwriñi liggéey bi moom it maanaam jëwriñam yi mu bokkal liggéey bi muy waa rabita bi te sëriñ Basiiru Mbàkke ñoom nekk nii boobaa ñoom ñoo ngi ci seen ginnaaw lépp luñ xalaat ne mooy jagal liggéey ba rek danañ ñu ko sant te danañu ko def maa Muxaddamatul Xidma ak bokki taalibe bi yëpp. sëriñ Mamoor wax na léegi ci waxam jëpp nga xam ne alxuraan ak xasida la ñuy boole xasaayid yi nag ku nekk da cee xam taxawaayam suñu am sëtu moom Cheikh Souhaïbou ak taxawaayam bu rëy bu mu ci taxawee moo tax sëriñ Mamoor wax na ne ndigal loole àggale na ko ci moom sëriñ am sëtu ngir lañ njàngum xasida ma lépp mu taxawoo ko moom itam bu boobaa nasin wa sëriñ am sëtu ba ca xalaatee waxtaan ak sëriñ Mamoor ñu bokk ca xalaat danañ ko teg ci yoon moom war a tëddee su fekkee jàkka ju ne ña fay jàng alxuraan am na ñu fa nekk ñoo xam ne mën nañoo féete ci xasida yi yaakaar naa bu boobaa itam noonu rek lañ koy mën a defee moom sëriñ am surtout fu muy mën a dajeeg mbooloom fu ñu koy defee it danañ ko leeral ba jottali ko bañ mën koo defee noonu rek lañ ci doon jot. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi kon xanaa kaddu yi ñu ciy dolli rek mooy kaddu yi ñaan sunu bokki taalibe yi nga xam ne ñooy ñëw ci barab yi nga xam ne fi la ñuy jànge ñu ànd ak teggin yi nga xam ne barab bi ñu koy defee laaj na ko ndax li ñuy def ci boppam dafa laaj ay teggin barab bi ñu koy defee laaj ay teggin jublu gi ci sëriñ bi jublu itam laaj ay teggini boppam ñu sàmmante nag ñetti teggin yépp te mooy teggini jàng alxuraan ci boppam ak teggini barab bi ñu koy jànge ak teggini ñaan gi nga xam ne moom la ñu yéene ci jàngu alxuraan bi nga xam ne moom la ñuy def te lu ci nekk dafa ànd ak teggini boppam ñuy ñaan itam ñi nga xam ne dañuy ñëw tey indi ay daara ñu yàpp gone yi nga xam ne ñoom la ñuy indi ñu xam ne foo taxu leen a jóg xumbeen taxu leen a jóg waaye dañu jóg ngir def jëfe ndigal jaamu ci yàlla ñaan ci sunu borom itam ñu làmboog teggin yi nga xam ne moom la ñu war a àndal ci yar bi ak teggin yi bañ a dàqe bañ a fo bañ a def lenn lu koy nuru ñi nga xam ne itam aw jigéen lañu ñoom itam ñu moytu bu baax jaxasoo bi ak góor ñi barab bi am na barab bu ñu sàkk ngir jigéen ñi di fa féete am barab yu ñu sàkk ngir góor ñi di fa féete ñuy ñaan nag bokki taalibe bi yëpp ñu warmal loolu góor ñi bañ a dem ci barab bi jigéen ñi nekk jigéen ñi itam moytandiku bu baax barab yi nga xam ne ci la góor ñi nekk ndax Sëriñ Tuubaa kat ku bañoon ab jaxasoo la ci diggante góor ak jigéen te bañ googee na mu ne mi ko bañoon la ko Cheikh Mouhamadul Mountakha mi bañee kon ñi ngi ñaan jigéen ñi ñi nga xam ne itam dañuy ñëw ñu bàyyi xel barab bi ñu jëm ci col gi mu jot sëkk te ànd ak muuraay yam war a àndal te bu ñu ñëwee itam ñu dem fa ñu war a tooge te yam fa góor ñi itam ñu def noonu ñëw fa ñu war a nekk ñoom itam te yam fa jaxasoo bañ a am su ko defee ñi nga xam ne dañuy indi aw ñam itam barab bi itam dafa laaj ak cet te it bu ñu sañoon defar gañ fay defar du jur genn yàq kon ku indi aw ñam am na ñu yore ñam yi am na ay waañ yoo xam ne bunt boo duggee danañ la mën a jubbanti nga jëm ci wet ga jëm ca waañ ya soo demee nga teg ko ci loxo yi ña fa nekk danañu ko séddale ba mu àgg te dara du ci yàqu waaye nag
taamuwuñu kuy ñëw di séddaleel sa bopp muy taqal barab bi yan yi di niin yan yi di tax lu mel ne ay café ak yeneen bu fa jógee mu indi liggéey bu bari ba noppi itam mën a indi ay gaañu-gaañu ndax niinaay bi mën naa indi ay tarxiis te tarxiis bi mën naa indi ay jël te yooyu yëpp nag sëriñ bi taamuwu ko ci kon nañ sàmmonteeg teggin yi nañ sàmmonteeg cat gi nañu sàmmonteeg col gi nañu sàmmonteeg wor may barab bi sàmmonte itam ak moytu jaxasoo bi bu baax a baax loolu daal mooy ndénkaan yi nga xam ne moom lañ doon ñaan bokki taalibe yi ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi kon ñoo jot a déggandoo ndigal li altine bii di ñëw lay doon incha allahu rabbi bu ñu xëyee tàmbalee ko ci barabub Serigne Touba boppam bi muy jumaa ji ak mbooleem barab yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba ak li ko wër waaye ni ko Serigne bi yaatale fu kër Serigne Touba ne fu jàkka ne fu daara ne te ñooñu xaw a sori mën nañoo daje ca barab booba jàng ko fa na ko Serigne bi santaane ba julli tisbaar jot képp koo xam ne jege nga ca barab booba moo xam nga ne Touba wala beneen dëkk ba ci bitim réew fañ koy jànge loo man ci xiiwal nga yóbbu ko fa la ko tàmbalee ci aw ñam ba ci am ndox lu ci nekk aajo woon nañ ko fa la nga ca mën nga yónnee ko fa te noonu ñu ko waxee ñuy moytandiku dab yi nga xam ne ñoom lañ koy yóbboo ci di ko def ci luy senn ndax niñ koy faral di waxee ci jumaa ji bool yi bu dee senn diw ga dafay faral di taa te loolu bu jaxasoo ak café gi mën na faa jër ay yàq yu baree bari altine ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi weeru tubaab dëppoo ak ñaar fukki fan ak benn ci weeru wolof muy altine di ñëw incha allahu rabbi loolu la ndigal lay doon kon ñoo ngi santaat bu baax te ñaanalaat Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal lool te gën a dolli ak wéram déggloo ñu pësteefam te ñu ànd koog moom wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.